eh boy léegi xoolal fekkee da ngaa bëgg a jël am crédit ba noppi bu ko def connexion crédit xaalis la waxuma mu nekk bonus de bonus mënoo kaa def comme ça maanaam crédit la moo xam na nga koo jënd mu nekk crédit moo xam na nga koo jënd ci sa web moo xam nu ngaa dem jënd crédit soo bëggee def connexion da ngay dugg fii nii si application maanaam kii boobu ci téléphone bi mooy fi ngay wootee fi ngay dem directement comprendre léegi moo nekk nii soo boo duggee nii yaa ngi gis boo duggee nii la mel léegi yow li nga njëkk a def mooy li ngay def fekkee Tigo la ni nga da ngay def jees 155 jees waaw ni nga da ngay def jees 155 jees comprendre soo paree nga bës fekkee 1 bi mooy Tigo nga bës 1 bi moo xam 1 bi moo xam 2 bi yaa xam choisir numéro bi nga xam ne moom ci nga jënd crédit bu ka def connexion léegi 1 bi nga bës nga xam boo bësee gis nga tableau bi la indil tableau bi moo nekk nii gis nga ko gis na moo nekk 1 moo nekk pour mo 3 gis na mi def 3 mooy Illimix 7 internet ngay def nag internet mooy connexion 7 moo nekk internet ni ci des ay buña international ak yooyu léegi fekkee connexion rek nga koy def connexion kasi da ngay def 7 da ngay def nii mu indi la chiffre li ngay def nii bu chiffre nga bës 7 ba 7 nga bës fii nii envoyé comprendre soo envoyé léegi mu indi la page bi mu la andil léegi mu ne gis na 2 bi moo nekk page jour comme loo xam ne page boo xam ne ci bis bi la mooy 24 heures page jour loo xam ne bis benn bis dong lay doon léegi page 24 heures bi moo xool boo ci duggee 2 bi léegi boo duggee ci 2 bi page jour bi lii la 80 mots moo fi am 80 mots yi ñu ngi koy jaayee 100 francs comme boo amoon 100 francs crédit mën nga ko jëndee page jour 80 mots 200 mots ñu ngi koy jaayee 200 francs ci même jour la benn jour lay am wala nga am 2 giga yoo xam ne 500 francs nga koy jëndee ci jour lay am 2 giga mooy 2000 kon 2000 2 giga mooy 2000 wala nga am 5 giga mooy 5000 yoo xam ne 1000 francs la doon 5 giga yoo xam ne 1000 francs la doon semaine lay diire comprendre léegi après xaaral mu génne wana la yeneen léegi lii mooy jour bi dong la comprendre fekkee léegi da nga am 200 crédit wala 500 crédit ba kaa def da ngay def 3 boo fekkee 500 crédit nga bëgg koo def jour da ngay bës 3 soo bësee 3 nga bës comprendre mu andi la fii nii soo bësee boo choisir bi nga choisir ba noppi rek bu la andilee page bii nii léegi 1 bi fi mu la defal 1 mooy confirmer pour nga confirmer ko bu fekkee sa numéro la nga confirmer bu fekkee nag 2 bu fekkee da nga bëgg a def si beneen numéro da ngay def 2 bi nii soo defee 2 soo paree numéro bi mu la waxoon numéro bi nga bëgg a def numéro boobu léegi moom ngay bind fii soo bindee fii nga envoyé mu dem comprendre xam nga génn ma commencé ok léegi nii gis nga léegi dugal na léegi da ngay demaat ci internet 7 bi moo nekk internet quoi mooy connexion léegi expliqué naa la 1 bi ba mu leer léegi bi si toppaat 3 fi ñu def 2 bi mooy page jour bi 3 bi mooy si toppaat 3 bi mooy semaine soo bëgg jënd semaine mooy 7 jours bi gis nga da ngay def 3 soo defee 3 fekkee semaine nga bëgg a jënd léegi mu andi la page bi yii nii ñii la indi comprendre yi mu la indi moo nekk nii 600 mots ñu ngi ko jaayee 500 francs pour semaine bi 1 giga 500 mots mooy 1 giga 500 mots ñu ngi ko jaayee 1000 francs pour semaine wala nga jënd 2 giga 1300 lay doon semaine lay diir wala nga def 4 mu nekk 3 giga 1500 yaa ngi gis su fekkee da nga bëgg a jënd bu 500 mots bi da ngay def 3 rek 3 ngay def moo ne 3 dina la ko fekkee bis topp nga bëgg a jënd bu 1000 francs bi nga def 2 fekkee bu semaine bi nga bëgg a jënd nga def 1 yaa ngi gis bis toppaat 4 moo nekk 1500 yi gis nga ko waaye da nga jënd 1500 kii di ba noppi nag doo def connexion bis bi mujj moo nekk 1800 soo bëgg a jënd foo ko bëgg a jënd 1800 bi yaa ngi gis loolu demee nga def 5 soo defee 5 tamit yaa choisir boo choisir benn rek boo ko defee léegi nag après soo defee nii fekkoon amul crédit boobu noonu rek soo defee nii 1 nga envoyé rek day ñëw directement connexion comprendre day xaaral ma génnaat moo am bis topp 99 moo nekk pour maanaam soo bëggee def retour boo bëggee génnaat léegi waxal semaine bi léegi bis toppaat mooy 4 mooy page 30 jours 4 mooy page 30 jours mooy weer 30 jours mooy weer comprendre
nga def 4 boo defee 4 mu weer la ñaata la yéen ak yéen la fi jaay weer bi nii la demee gis na bu fekkee biñ def si kaw 1 xaaxoo doomi bari ko dafa baaxut di biñ def si kaw doomi bari nga naan ko dafa baaxut 1 boobu moo nekk 3 giga ñoo ngi ko jaay 2000 francs 3 giga la leen ñoo ngi ko jaay 2000 francs xam dugg si bari nga baaxut xool médecin sax dañ koy tere yaa ngi gis 1 bi boo ko jëndee ngay am minuit yaa ngi gis mu ne achat page 3 giga 2000 francs 30 jours bonus sur 30 jours 1 giga mu ne boo ko jëndee ngay am bonus minuit ngay am bonus 30 jours boo xam ne j'utilise ça minuit à 8 heures minuit ba 8 heures nga utiliser ko comprendre boo jëndee 2000 da ngay am 3 giga chaque minute da ngay am connexion léegi su fekkoon jënd nga 2000 crédit nga def comme nga jaar comme fii ma la wax ne ba noppi après da ngay dikk rek def confirmer moo nekk waaye yéen doom yi ci des de moom moo nekk nga envoyé soo envoyé rek mu dem comprendre noonu la demee xamal Bistop de Bistop at 5 fi ñu def 5 fi ñu def 5 mooy 6 giga nga 6 giga la 6 giga ñu ngi ko jaayee 2500 Bistop at 2 la ñu 8 giga ñu ngi ko jaayee 5000 waaw Bistop at 6 la 6 nga am 16 giga 5500 noonu dong la demee comprendre soo boo bësee bi nga boo choisir bi nga bëgg rek soo paree da ngay def confirmer nga confirmer mu jàll yaakaar naa noonu rek yaakaar naa yooyu ñoom doy bari baaxut quoi doy bari yaakaar na yaa ngi gis waaw ñett yooyu xam moom lañ fi ëpp luñ ci utiliser ko moo ñett yi kese su amaatee beneen pour beneen ñu fi utiliser ko su amaatee beneen fi utiliser boo ko rek set internet bi xam mooy 3 Illimix comme boo bëgg jënd fekkee nga jënd Illimix bi mooy comme ni ñu koy waxee sax waaw Illimix boo defee 3 bi mooy Illimix yaay choisir mooy jour wala semaine wala mois yaa ngi gis yaay xool bi benn jour bi la doon wala semaine bi wala mois bi jour wala semaine wala mois un bi moo nekk jour waaw un bi moo nekk jour quoi moo nii moo kii boobu 3 nga def moom 3 pour moo ne 3 moo nekk Illimix bi da nga koy jàpp 2 bi 7 bi moo nekk internet 3 bi moo nekk Illimix léegi boo defee nii 7 kii 3 bokk mu indi ci Illimix yaay choisir jour la wala semaine wala mois yaa xool bi nga bëgg a jënd nga def semaine jour nga bëgg a jënd nga def nii boo defee nii léegi mu indi lay ñaata par ñaata lay jaay boo amee 100 francs crédit boo amee 100 francs crédit nga bëgg ko def Illimix da nga am 15 minutes appel ak 30 mots connexion la doon ak 20 SMS comprendre Illimix loolu lay demee Illimix mooy comme ça appel avec connexion appel bu ànd ak connexion comprendre ngay mën a woote te da nga mën a connecté wu waaye nem connexion bi du bari noonu doo ko tax a bari da nga am 15 minutes appel waaw un bi moo nekk 100 francs lañ koy jaay bu amee 100 francs crédit da nga mën a échanger ak 15 minutes appel 30 mots connexion 2 bi comme noonu la demee 2 bi tamit 200 mots da nga jënd 200 connexion 30 minutes appel ngay am boobaa 60 bokk 60 mots waaw 60 mots gis nga nii la demee affaire yomb na comprendre boo xasee ba du tàmbali dugg da nga comprendre lépp comme que war naa la yoon nii boo ci dee dugg nii bu fekkee mën nga lire tuuti rek da nga mën a comprendre. gis nga mu demaat ci kii bi léegi xaaral maanaam desaan semaine bi ak mois bi Bistop at mooy semaine 2 bi gis na 2 bi mooy semaine 2 bi mooy semaine bi gis nga ko moo nekk nii 5 soo defee 1 mooy nga am 500 boo amee 500 crédit da nga mën a échanger ak da nga mën a échanger ak 50 minutes waaw 50 minutes appel ngay am ak 50 mots connexion ak 50 SMS pour maanaam nga mën a envoyé kenn SMS bind envoyé SMS par SMS bokkut ak connexion bi ak appel bi comprendre 2 bi pour maanaam nga mën a def bu 2 bi dafa ngay am 1000 francs crédit ba noppi soo jëndee 1000 francs crédit léegi da nga ko mën a échanger ak 1 giga connexion 50 SMS ak 200 minutes yoo xam ne appel la doon 200 minutes appel 3 bi noonu demee 3 bi tamit gis nga ko
275 minutes appel 4 giga 500 mots 4,5 giga connexion 500 à 50 SMS noonu la demee ama kii bi toppaat mooy mois Illimix mois waaw Illimix mois gis na 1 bi boo amee 2000 francs crédit da nga mën def 150 minutes appel am 150 minutes appel ak 2 giga 500 mots mooy 2,5 giga connexion ak 1000 ak kii yoog 100 SMS waaw gis nga nii rek la demee comprendre su ma la expliqué benn mu dugg si benn da nga comprendre noonu donc ne fekkee léegi rek mën nga expliqué ma gën a ko